salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk internet yi nga xam ne si ni yéenay safoo seen bi di ci leen TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi ba tax na tey ñu àndaat ak yéen ci yeneen i jàngat yooyu moo di yéen jàngat moo di ki nga xam ne si ni moo di Adji Sarr mi nga xam ne si nii moom moo tuumaaloon ki nga xam si moo di Ousmane Sonko ci wàllu mbirum viol ba tax na tey mu daan wax lool naan damaa yàkkamti li nga xam ne si nii moo di projet yàkkamti lool projet ba tax na ñu tey ñu def projet bi biñ defee projet bi ba verdict bi génn tey ji nga xam ne si nii Adji Sarr moom ay jooy la mujjee ci li nga xam ne si ni moo di fin projet ba tax na tey mu nekk loo xam ne si ni mbir mu doy waar ba tax na Adji Sarr moom kenn ci avocat Ousmane Sonko yëkkati na ay kaddu wax ne Adji Sarr li nga xam ne si ni moom lay jooy du dara lu dul mooy dafa rëccu li nga xam ne si ni tey moom lañ ko dugal te mu dem ba ci biir bu nga xam si tey mënatul a génn waaye nag Adji Sarr moom ki nga xam ne si ni mooy Ndeye Khady Ndiaye yëkkati na ay kaddu daan ne ki nga xam ne si ni moo di Adji Sarr jooyagul day waaj a jooy ndax li waral loolu noonu mooy li nga xam ne si ni moom la ko teg lépp mu doon ci kàttanu yàlla lépp dana ko fayee ko insha allahu rabbi mu nekk loo xam ne si ni mbir mu doy waar ndax Adji Sarr mi nga xam ne si ni moom lañ daan gis buy ñëw tribunal di daal def ay sinabam def ay affaire am ba mu baax ba tax na tey Adji Sarr moomu noonu par rapport dafa wute ak Adji Sarr bi ñu gis tey nga xam ne si ni dafa tuur ay rankoñ di jooy gaay naan ko noppil fi yàlla moo fi nekk mu nekk loo xam ne si ni mbir mu doy waar fii ci réewum Sénégal